Auzubillahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim rabbi israh li sadri wa yassir amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli maa ngi siyaar mbokki jullit yi mbokku taalibe yi mbokku Sénégal mbokku bitim réew maa ngi leen di nuyu bu baax man la Aminata Cissé mu Serigne Mor Mbaye Cissé. tey lan moo waral bis tey. waaw sëñ Gora bis bi li ko waral bisu ñaan la rek bisu ñaan bisu wàcce kaami bisu jàng xasida bisu sikkar bisu tudd yàlla di ñaanal kilifa gi nga xam ne mooy sëñ Mor Mbaye Cissé di waajur ci ñun waaye ñun nag wax dëgg fa yàlla ñu gën a itteel mooy dongo gi ñu fas yéene doon taalibe ba faaw rek incha allahu rabbi ñu bokk ak sama mbokk yi taxaw bis bi di samay mbokki jullit di samay mbokku taalibe nga xam ne mënoon naa leen li mais temps bi moo ma ko doon may di ko bokk samay mbokki donga daara ñi nga xam ne ñoo nekk ci daara ji ñi nga xam ne ñoo ma mag ak ñi nga xam ne maa leen mag ñëpp ñoo ko bokk koog waa Njaareem tamit ndax waa Njaareem tamit ñu ngi bay seen waar kenn ku ne yaa ngi ci taxaw daal sa taxawaay sëñ Gora ba mat sëkk bokk nañ ko waa bitim réew ci gàttal daal bisu sëñ Mor Mbaye Cissé waa adduna gépp lañ ko bokkal waa adduna bépp lañ ko bokkal di ko def muy bisu ñaan boo xam ne saa bu ñëwee rek dañuy sàkku ci yàlla suñu borom mi nga xam ne mooy maye mu def ko bisu ngëneel boo xam ne bisu faju aajo lay doon ba tax na dañuy ñaan yàlla suñu borom subhanahu wa taala képp ku fi taxaw ak képp ku fi bëggoon taxaw te mënoo fee taxaw yàlla na yàlla suñu borom faj say aajo ci barke alxuraanu karim. waaw waajal bi de ci ni ma la ko waxee rek ci ñaan xasida ndax xam nga sëñ Mor Mbaye Cissé moom ku ko wooteel xam nañ ne njàngum alxuraanu karim moo cay jiitu njàngum alxuraanu karim mag may jaar fa di sant mboolem daara alxuraanu karim mu nekk biir Sénégal dina am ñoo xam ne sax dañuy wàccee te duñ xam sax kenn ci njabootu sëñ Mor Mbaye Cissé waaye dañuy xam sëñ Mor Mbaye Cissé dégg alxuraan ji mu doon taxaw ci njaareem tax bu bis bi ñëwee ñu def seen waar ci alxuraanu karim ji damaa jëlee ne rek daay leen njaareem yi kenn mënu ta wax lim bi ñu wàcc ci kaamil kenn mënu koo wàññi yàlla xam na ne mënuñoo xam ban lim dañu wàcc ci bis bi tey lim boobu nag attan lépp attan soxla yëpp xasiday Sëriñ Tuubaa ni ci jàng kenn mënu ta wax lim bi man mii rek li ma ci yor ci lim mënu ma koo wax te yàlla def na Sëriñ Tuubaa attan na lépp kon dañuy jaar foofu di ñaan yàlla rek suñu borom nangu ñaan gi jëmale ko ci suñu kilifa googu di Sëriñ Mor Mbaye Cissé yokku ay leeram taax ñu ci barkeem ci barke alxuraan ak képp koo xam ne fekk nga ko fa ak képp koo xam ne moom fekk na la fa génnewuñ kenn ci ñaan gi ñu ngi ñaanal ñëpp yàlla def aajo ju faju saxiru baati waaw santaat ci yàlla rek ndax boo nekkee ci kër te wax dëgg yàlla magoo fa yàlla dogal sa kilifa lu muy def boole la ca loolu wax dëgg yàlla cant la si Abdou Lahad Cissé amel naa ko cant goo xam ne am na tàmbale waaye amatul yemukaay di ko ñaanal suñu borom yàggal ko suñu kanam ndax dalal na suñu xel lool mboolem njabootu sëñ Mor Mbaye Cissé rek si Abdou Lahad Cissé dalal na suñu xel lool saa bu ñu gëstoo gis ko suñu xel day dal mi ngi ci li ko war di ziar sama jëwriñ sama xarit Serigne Souhaïbou Cissé moom it dalal na suñu xel lool yàlla na taxawaayam yàgg di nuyu sama rak sama mag ja ca Italie bi sëñ Ali Cissé yàlla na taxawaayam yàgg ak sëñ Mor Mbaye Cissé kaddu gu mujj gi Gora mooy sant yàlla suñu borom bi subhanahu wa taala di julli ci sangub sang yi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo njëkk te mooy mujj mu kaddu googu di nuyuwaat sama mbokk jullit yi ma taxawandoo di leen santaat di leen gërëm seen taxawaay rafet mënu ma leen fay di nuyu sama mbokki donga daara yi ma bokkal daara ji di sant sama wayjuru jigéen di ko ñaanal mu gën fee yaa gën a wér di nuyu njabootu sëñ Mor Mbaye Cissé di ko del si Abdou Lahad Cissé ba ci sama rak Colette Cissé di caatum sëñ Mor Mbaye Cissé di nuyu sama waa waañu yi nga xam ne ñoo may njëkk a yeewu ñoo may mujjee tëdd te nag wax dëgg yàlla lu teraanga ji bari su ma duggoon àdduna bi yëpp indi ko te amu ko ma toggalee amu ko ma jàppale dara du sotti maa ngi sant sama waa waañu cant goo xam ne amatul àpp te at mu jot ñu togg fi loo xam ne macha allah lu mucc ayib lay doon ñu ngi ñaan yàlla barkeel lépp ci barke alxuraan di ñaanal ñëpp jàmm ak sutura maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp bàyyi ma kenn. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. di siyaare mbokki taalibe bi di siyaare mbokki julli yëpp di siyaare sama bàjjen mi soxna Ami Cissé di ko ñaanal mu yàgg fi te wér yàgg noo jiite ñu yàgg ko fee teewee di am mbégte lool nag kër gi ñu fi lépp nag di fi doom di fi sët di fi lépp ndax suñu waajur suñu Moustapha gi dafa àndoon nag suñu Mor Mbaye Cissé léegi la ma woo téléphone ne ma soxnaa wa sàkkuma koo xam mais ba xale yeewu ba dañuy jàng kaamir te bu soobee yàlla takkusaan nañ koy bàyyi ànd samay benn ngir jëm Sëñ Mor Mbaye Cissé ak la ma defal loolu sama digg Sëñ Mor Mbaye Cissé laa ko séeréel waaye jëru nga ko jotali soxna Ami sax kon kàddu yi moo tax mu yëg ko waaye kon du ko yëg ñu sant bu baax baax di ñaan képp ku fi teew rek yàlla na sa aajo faju ci barke Maam Cheikh Fall di ñaan suñu mbokk taalibe yi ñu taxaw ak suñu mbokk julli yi di am mbégte lool
te xam ne nag soxna Amy Cissé mii amul morom dagale fukki nit yombut waxuma dagale mbooloo kon soo dagale fukki nit boo foto soo yu jóg xam ne kon yow rafetal sa njort ak sa xel sa taxawaay xam ne sa baay bu jugoon ne bëreet sa soog doo ko sensé kon loolu ñu ngi sant yàlla bu baax di ko sant ñun ñu ànd ak moom ci liggéey bi di ñaan yàlla mu ñu fekk ko déwén yi bëree bëri bañ di kenn bañ a manqué ci barke Mame Serap Fall te aaj ju fi indi rek yàlla na ko yàlla faj ci barke Mame Serap Fall wéeru gu fi nit indi yàlla na ko suñu borom faj ci barke Mame Serap Fall ñu teewaal ko fi ni nga déwén te kenn bañ a manqué di ñaan sama papa suñu son yi Cissé ak sama papa Sëñ Abdoulaye Cissé ak waa kër Simon Mbaye si jigéen ñëpp sama bàjjen ñoom ñëpp maa ngi leen siyaare ndax ñoom ñëpp sama bàjjen la ndax sama waaj bi si Moustapha Gueye moo yoroon daal Simon Mbaye si ji Simon Mbaye si def ci moom lu bëree bëri loo xam ne ni man booba man Simon Mbaye si man sama jëmm ji moo ma feral moo ma tuddal boppam moo ma feral boppam ci waxtu midi ci loxoom bu sell ba kon loolu aw sas la ñu ngi sant yàlla bu baax di sant waa kër Simon Mbaye si yëpp ñaan yàlla ñu teew ko at yi bëree bëri kenn bañ a manqué ci barke Mame Serap Fall asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ndeye Oumy Diop. xam nga noo dundee bis bi màggal gi. waaw màggal gi xanaa neex rek neex na lool de wax dëgg yàlla bernde yi doy na du ma mën a ñàkk sant nag Amy dina ma bul wax waaye dinaa wax de li ma fas yéene wax dinaa ko wax ndax Amy man wax dëgg yàlla am day sama xarit boo xamante ne nii ba may xale ba nëgëni si ñuy ànd maa ngi jóge ba Touba waaw ci sama kër ñëw ci bis bi ndax moom mii moo ma ko jaral wax dëgg fa yàlla am ndax moo ma ko ji nag ndax lu ma mës a xewle ma nga ca kon nag bisam bi incha allah dama koy ànd ak moom ba mu jeex di ko ñaanal nag mu yàgg koo teewe yàgg cee def xéewal yu ëpp yi incha allah di ñaanal yaa faj yéen mu wér ak jàmm ak salaam nag waaw incha allah. jàpp xoolal waxal ci damaa bëgg a wax sant ma sama mbokk ñi may liggéeyal doo yow côté ba mu yaa ngi fiy génn waaw kër day sama Moustapha Gueye sant ma ñëpp sant ma ñi may liggéeyal doo ba ci ñi may àndal di liggéey ñu bokk taxi ma ak ñoom ba cat la gisuma koo fa joxul cër ñëpp nag reconnaissance am naa reconnaissance xam naa li ñu may defal lépp ak cër gi ñu ma jox dama leen koy delloo nag ndax dof la ñuy defal cër mooy dama ko mérité gënuma kenn ñoom ñoo baax rek. salaamaaleykum maa ngi leen di nuyu kenn ku nekk turam ak santam di jégalu bu baax kàddu yi ñuy bëgg a yëkkati waaye kàddu yu mbégte la kàddu yu cant la kàddu yu fierté la ndax soxna Amy Cissé dama koy wax ni ko jaan ju ndaw ak jaan ju magayam jula ci matt ku ne bu ne danga ko lugg te doom day doonu baayam mu am qualité yu mu jël ci sëñ Mor Mbaye Cissé ak waajuram bu jigéen bu dee ci fulla ci jom ci dignité ci personnalité mi ngi ci soxna Amy te man qualité yooyu ñun lañ àndee ak moom ñu dëkk nag dëkkin bu rafet bu yàgg nii may waxee ak yéen ministre Dame Diop maa ngi ko seen muy dugg kon yaakaar naa ne soxna Amy Cissé yaay mbokkum Sénégal di jiital ci nuyoo gi suñu waajur suñu yaay ji ci biir di jël nuyoo hôtesse yëpp di ko teg ci loxo soxna Amy Cissé mu tegal ma ko ci loxo waa Touba di sant sone su DG Moustapha Gueye bee toog yaakaar naa soxna Amy boo meloon na leen kenn amul jot rawatina ñun politiciens waaye yaa ñu ko ji sone su Moustapha Gueye kenn desul waaye di sant kenn ci ñun di kenn ci Amy Cissé di kenn ci man muy la DG Moustapha Gueye la DG de emploi kooku ñun amuñu fayam parce que nag sagal nañu teral nañu yëg ñunu te li ko géwali di waxee ni ki la jàpp ba daanu woo soo gestoo nee ko yow ajaratu Amy Cissé ginnaaw yàlla yonentu beeg sa waajur wu baax wi ci biir kër gi ak sëñ Mor Mbaye Cissé sa baay DG Moustapha Gueye da laa jàpp nee na mi ngi sant ñi mu bokkal université bàyyiwul Bambey bàyyiwul Ngunjaan bàyyiwul Diourbel campus ba mu nekk di sant ñi mu bokkal bureau muy sama waa bureau di sant ñi mu bokkal oto bi dulmee rek day juum di sant waa Diourbel di sant dëkkandoom yi di sant waa kër baayam di sant waa kër ndeyam di ci jiital tamit xalifaam bi di xalifa sëñ Mor Mbaye Cissé sëñ Laat Cissé xam na sëñ son yi bu Cissé mi ngi koy sant bu baax di ko delloo di ko jox wàccuwaayam di wax ni góor a liñ mën a wax lépp xaju fi waaye comme yàlla dogal na la ñu nag soxna Amy Cissé ba guddi la wax ji du jeex soxna Amy sant nañ la gërëm nañ la yow waroo ñoo sant ñun ñii ñoo la war a sant parce que da ngay doomi seex te doxe woo ko waxe woo ko yan woo ceex gi ci sa bopp dangaa wàcce sa bopp ba ànd ak ñun Amy Cissé ñooy bokk liggéey man maay patron Amy Cissé café ga ñuy ndekkee sama bureau Amy Cissé moo koy segg indi
te nag daa waroon a toog man ma di ko raxasal ay tànkam parce que mooy sama sëriñ waajuram jàngal sama borom kër li ma ko wax ni ko soxna Ami màggal gi sëñ Mor da laa jur mais màggal gi ñun ñëpp lay suñu màggal parce que ku sëñ Mor Mbaye Cissé jàngalul sa rak jàngal na sa borom kër wala mu jàngal sa waajur kon soxna Ami doom mooy doonu baay li ci sëñ Mor Mbaye Cissé ci ay xéewal ci xam-xam ci mbooloo yal na ko yàlla wàcc ci sa kaw Cissé ngaari maa da mel te gisagoo dara de loo tëgg da nga koy daan parce que nit ku baax nga ku sell nga ku dëggu nga man nag sama xarit la maa ko def xarit mu def ma xarit loolu la yàlla dogal ndax man ku bëgg Moustapha Gueye ma bëgg la ku ko xool ma xool la ku ko téye ma téye la te danga koo xool di nuyu nee na ministre Fatou Diané Gueye parce que doyloo dafa metti mu tànn ko doyloo ko dénk ko Touba bu cay coordonné lu bari kon nee na mi ngi sant Fatou Diané Gueye ministre de la femme macha allah sama jeeg boobu di sant nee na ministre Dame Diop dugg si na léegi tey soxna mi ñëpp ngay gis de ndax yaay mbokkum Sénégal góor a ba ci kanam. mu sëriñ Ndiassé Cissé mu sëriñ Bamba Xaadimu Rasuul nekkan fii saxal fe alquran ci ndigalal sëriñ Touba ndax kër gi kër sëriñ Touba la moo joxe ndigal samp fi sëriñ Mor mu mat ko sëkk bari na làmp buy leer ci réew mi ak bitim réew la leeral làmp bi fii la jóge yàlla yàlla fayal ñu ko di nuyu nag sëriñ Souhaïbou Cissé moom la ñuy nuyu ak rakkam yu baax yi nga xam ne moom la bokkal jataay bi waaye day jël nuyoo biñ koy nuyu nag dañ koy teg ci loxoom mu tegal ñu ko ci loxo ki nga xam ne tey jii kat fii ñu toog moo fi sëriñ Touba sëñ Lamine Mbakke ñu ngi lay ziyaara mu sëriñ Mbakke Madina mu Cheikh Modou Moustapha mu Xaadim Rasul sa jataay bii mooy jataay sëriñ Touba Mbakke ca nga mate ko sëkk kon ñun suñu nuyoo dañu koy jox sëriñ Souhaïbou Cissé mu tegal na ko ci sa loxo Mbakke la ñaanal nga yàgg fi soo fa yàggee yàlla ànd ak wér di nuyu mbooleem kilifa yu ñu fi fekk ndax fekk nañu fi Cheikh Gueye mii toog doomi suñu bàyyi Taïba Gueye mu sëriñ Cheikh Mbacké Gaynde Fatma mu Cheikh Modou Moustapha mu Xaadim Rasul di kilifa sëriñ Cheikh ñu ngi lay ziyaara di ziyaara it njabootu sunu maam Cheikh Ibrahima Fall bi nga xam ne bi ñu duggee ñu ngi leen fekk ci kër gi nga xam ne saa bu nu ñëwee fii ci kër gi danañ leen fi fekk ndax ku ne xam na diggante sëriñ Mor Mbaye Cissé ak sëñ Amdi Khady Fall ak Cheikh Serif Assane Fall nga xam ne bari waa na njabootam ku ci mokkal alxuraan rek fii nga ko mokkale sëriñ Alaaji Fall sëriñ Khalifa Fall ak doomi Cheikh Serif Assane Fall yëpp yu baree bari fii la ñu mokkale alxuraan fii la ñu leen fekk ñu ngi leen di nuyu ajaratu jàbbaloo male nga xam ne saa bu nu ñëwee fekk ko fi moom it muy kenn ci soxna Ami Cissé soxna Ami ñu ngi lay jox sa wàccuwaay di la ziar di la ñaanal taxawaay bi yàlla yàgg su yàggee yàlla na ànd ak wér nga yàgg a topp ki sa mag yi liggéeyal sa waajur wi yàlla sañ na ko mën na ko yàlla def ko monsieur le ministre mii toog nag ci suuf sëriñ bi nii rek la war a def ndax àdduna moom loo fi takk yëkkati ko ci kaw ca du taalube ak taalube ko gën yàlla ñu ko yàlla defal ca nangul ñu ko barke Cheikhul Khadim xol sedd na guyu ci nii ca it nii rek noonu la koy defee ca damay wax ne di ko tudde ministre gi tudde ko taalube ko moo ko gënal jërëjëf Diop yàlla kàttanal la bis bii nag sëriñ Souhaïbou démb bi ma la fekkee ci buntu kër sëriñ Mor Mbaye Cissé nga ma ko laaj may la mi ngi fi sax bis bi rek ko yëkkati bis bii du ci yónni kenn ni si Dame Diop mii bisub sëriñ Mor Mbaye Cissé mii du ci yónni kenn moo ñëwal boppam dafa fanaan si ndax xam na kuy sëriñ Mor Mbaye Cissé mbaa xam na ci lu bari ndax sëñ Mor mënees su xam lépp wax naa léegi ci jotaay bii ma jóge digganteem ak soxna soo xam ne daf ma fay fekkan ma ñëw nuyu ko mu ne Baara Ngom kër Cheikh Ibra Fall toogal ci kaw kawe
ma ne Cissé fii baax na mu ne ma toogal ci kaw kawe ba ma toogee tuuti rek soxna di ko nuyoo ne Cissé daal di ñoddi kol bi mu ne ko jegesil sant wi mu wax ko sant wi mu ne ko lu la tax a jóg mu ne ko waaw Cissé man day yàlla damaa boole woon ak sama jëkkër man da ngeen ànd tut mu ne ko yàlla daf maa booleeg sama jëkkër te su ma sañan daf may denc rek waaye duñ tàggoo mukk damay faatu mu denc ma maa ngi ñaan sax moom ma njëkk koo faatu ca gis naa nag jamono yi ak coppitiku ak xel mu soppiku mi ngi ci moom ca bëgguma ñu tàggoo mukk loolu rek Cissé moom mooy samay tànk mu ne ko jegesil ki tàllal loxo yi maa ngi toog kenn nettaliwu ma mu ne ko jegesil ki tàllal loxo yi mu tàllal loxo yi sëñ Mor ne ko bisimilaay monsieur madame monsieur barke borom Touba kooku nag mooy borom bis bi tey moo doon faj aajo yi ba ma fay laata jóge billaay walaay wataalaay la ma fa mag fekk jàpp ci loxol doomam yor mbuus di ko nuyu sëriñ bi mu toog maa ngi toog toujours de mu toog mu ne ko waaw Cissé ma ne sama ndoom si laa la andilal ndoom si moom laa la andileen Cissé bëgg mu mokkal alxuraan daal de du ma jaar ndax télé ci lay wax bëgguma jaar ke santu ñam tudd mu ne bu ma sañan mu mokkal alxuraan joxe sant woowa ne ñoom sëñ Mor Kero dafa tàng mu ne ko tuub ko fii li fi sëñ Touba def jommante naag ñu ñëw naan na mel ni wenn sant sëñ Touba li mu fi def tuub ko daal di tàng dégg nga daal ne ana sëñ Mbay mbooyu ñu jox ko mu yóbbu ko ci biir ñu dalal ko kooku nag mooy sëñ Mor moo tax bis bii la yëkkati sunu sang bii yëkkati délégation bii nga àndal ndax Alaaji Abdou Diagne nga ne di nit ku baax ànd ak yow ci délégation bi sa mag Badara Sall ngi nii nga ne ko du ma fa bàyyi bisub sëñ Mor ku ma am ku baax ca nga mën a dem rek nañu dem sëñ Moustapha Diakhoumpa nga ne ci délégation bi la Modou Sall nga nële Mahmoud Kontaye nga nële Mama Oumou baa ngi nii sa mag Vieux Kébé ngi nii góor gi Jóob a ngi nii Baye Cuuna ngi nii ak ñi nga xam ne ak Alaaji Seex Lo mais ak ñi nekk ci biti nga xam ne mënuñoo dugg ci biir loolu nag Jóob li ko war a mooy bisub sëñ Mor bi rek nga fonk ko lool fonk njabootam gi lool ñu ngi lay ñaanal ci barkeb sëñ Mor ci barkeb sunu sang bi toog Cheikh Mamadou Lamine Mbacké fa nga bëgg a egg Jóob yàlla nga fa egg ba romb ko sama borom defal la wér defal la fan wu gudd ca defal nu ko defal képp ku nuy seetaan wala ngay déglu sunu kàddu yàlla na la ko yàlla defal léegi nag sëriñ bi sëñ daam nee na du jël sax kàddu kon kàddu gi dañu koy jox sëriñ bi mu yëkkati kàddu su noppee ñu jox sëñ Mouhamadou Lamine Mbacké su ko defee mu yëkkati ñaanal ñu daal di yëkkati jotaay bi sëñ Moussa Diakhoumpa waaja bisimilah. sëñ Mor Ibrahima sëñ Moussa Bassirou daf ñoo nettali wax ñu ne tubaab yi bi ñu indee sëñ Touba njaareem dañuy bañ mbooloo mu daje gàmmu gi fi sëñ Touba njëkk a def dañ leen a fanaanee dóor ba bët set ngir bañ mbooloo mu daje ci sëriñ bi ñaar ak ñett duñ daje nee na bi sëñ bii julli si fajar dafa wax ne loolu ma dégg biig muy nurub yëngu lu mu doon nee na kero xaw nañ koo bañ a tontu ndax xol bu jeex waaye nee na sëñ Ndiasse Cissé ko tontu ne ko tubaab yi de dañ fee indi ay sandarmay bambara bañ ñett ñu daje dañ ñëw fanaanee fitnaal ba bët set nee na sëñ bi muuñ ne ko sëñ Ndiasse mu ne ko Mbacké mu ne ko loolu maa ko defoon seede sama digg ak yéen muy nattu bi ma dese woon daan ne ko dama leen a bëgg a xamal ne diirub li ma nekk ci loxoy tubaab yi bis bu set danañ ma teg nattu bu tol noonu ma muñ ko benn bii nag maa ñaanoon suñ borom def ko seede sama digg ak yéen ngir ngeen xam ne lii ngeen daj guddig bii diirub li ma nekk ci ñoom waxtu ne naa ko daj daan ne ko waaye jeex na tàkk tey dootu leen ko gisati luñ bëggati ñëw ci yéen te lu ngeen bëgg du ngeen dem ci ñoom ku fi bëgg a fàllu rek da nga dem ci kër sëñ Touba fii la tubaab bi daa toog di ko woo tey jii ka fa toog Ibrahima Fall la tudd di taalibeb sëñ Touba soxna Ami Cissé mii maa ko dugal ci politique sama rakka bàyyi ma dalal baa sama xarit sama jigéen duñ umpulante dama daa toog waxtu ma neex ñëw fii ñëw naan café nu ma neexee barke Cheikhul Khadim lépp lu may dugg diisoo ci ak moom lu muy dugg diisoo ci ak man xàmmiwu ma ko ak Asi Diakhoumpa sama xarita sëñ sooy bu mii nag matuma ci moom seede monsieur le ministre Dame Diop xam nga ne damay bay fas ya may bayee moo ma ko jox tey la ko nit xam wallahi lazim su ma ko waxuloon du ko wax
fas ya may bàyyi di am lu mu yóbbu sama kër moom mii moo ma ko jox moom sëñ Souhaïbou te mësu koo wax nit ku dëggu la nit ku gore la ku xam ki mu doon la waaye loolu du ñu jaaxal ci moom ndax doomi Serigne Mor ñun ñi jaar ci kër sëñ Mor di ay gone waxuñu suñ bàyyi waaye ñun ñu fi jaar di ay gone xam nañ bu baax a baax li sëñ Mor def ci ñun rawatina deretam na ko ñëpp ñaanal suñ borom guddal fanam te wéral ko ci barke Cheikhul Khadim man nag monsieur le ministre Dame Diop nawoon naa la mais gën naa laa naw gis nga fii li fi ne sëñ Tuubaa ko fi def bi muy jóge ci géej gi daf na gaal yi ma yóbbu woon na wàcc ñu wàcce gaal yëpp sëñ bi tàllal loxoom bu tedd ba daal na fii ba suñ borom di taxañ dëndëm bi mooy asamaan ak suuf lu fi waay di tedde ak foo mën a ne loxo bu tuuti bi moo ko liggéey woon ku ma séddul da nga fande lii nga def moo fi ne sëñ bee fi ne ak taalibe sëñ baa ngi nii toog nga wàcc ci suuf wallaahi lancim man jàppoon naa la waaye yokk gën naa laa jàpp ndax ak taalibe dong nga ma ñor te boo defoon leneen mu ñëw toog ci kaw nga toog ci kaw danaa la xeeb lool waaye nag sa baay sëñ Moustapha Kajoor moo nekkoon jëruñu sëñ Mbacke Madina sëñ bi daal amatuma lenn lu may wax sëñ Souhaïbou yàlla na nga wér yàlla na nga gudd fan yàlla na la cat seexlu yaag sa jigéen boobu tàmmuma di wax ci mbooloo waaye fii mënu ma fee ñàkk bañ a wax ndax ab donga laa fi jërë ngeen jëf. wallaay sëñ ñu ngi lay siyaarewaat di yëkkati kàddu gu nekk di ko jox ki nga xam ni li ma wax sànq rek soxna Ami mii toog si wetam wuuf ay tànkam doon rakkam doon taalibeem waaye doon xaritam te mbokk ko gis am na xarit soxna Ami jërëjëf yal na yàlla yàggal sa taxawaay Cissé seen ànd bii yal na ko yàlla gën a sàmm si barke Seydina Muhammad kon mbokk yi ñu bokk teewlu déglu sëriñ bi. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu ñu ngi nuyu Cheikh Mahamadul Amin Mbacke moom sëriñ Mbacke Madina di suñu sëriñ di suñu xarit waaye nag di suñu mbokkum daara di ko siyaare bu baax a baax a baax di ko jox wàccuwaayam ndax jataay bii ñu toog moo fi Cheikh al Khadim ndax kenn ku ne xam na sëñ Mbacke Madina mooy kan ci kër sëñ Touba sëñ Lamine ñu ngi lay nuyu bu baax di la siyaar bu baax a baax di jotal ak suñu siyaar ak suñu nuyoo ak sëriñ Cheikh bi nga xam ne moo fi nekkal sëñ Mbacke Madina sëñ Mbacke Madina nag yaag sëñ Cheikh Abdou moo leen indi woon fii jébbal leen sëñ Mor ngeen nekk ci moom di fi jànge alxuraan waaye yamutoon ci loolu nag da leen a fonkan lool ndax moom ci boppam moo daa taal otoom ñëwal boppam ci daara gi di leen seet si loolu kon xam na cër bi ngeen am xam na tamit li ngeen doon ci moom loolu nag seeni doxin tamit wane na ko loolu tamit sëñ Mbacke Madina gisoon ci yéen ak yaakaar ji mu amoon ci yéen balaa taal watam ñëw ba ci daara ji di leen seesil boppam kenn ku ne xam na nag tànk yooyu rek ci ngeen jaar ndax liggéeyal yàlla ak yonent bi ak yar taalibe yi ak bay dunde ku leen xam rek loolu la leen xam kon boog ñu ngi lay siyaare bu baax di siyaare tamit Alaaji Daam Diop ministre waaye Alaaji Daam Diop ministre la waaye tamit doomi soxna la kenn ku ne xam na lim doon ci kër Sëñ Touba kenn ku nekk tamit xam na cër bi mu am waaye gis nga bi sëriñam ñëwee ni mu def daal di wàcc tokki suuf cërub tayam jëndewu ko cërub démbam kon boog loolu tamit ñi ngi la ciy sant bu baax di la gërëm di gërëm tamit kilifa yi nga àndal yëpp nag ndax ku gis jataay bi xam ne bàyyi woo kenn ki ñi nga am ndax sëriñ Badara Sall bu teewee sëriñ Badara Barab mii door a egsi léegi di suñu mag di suñu xarit mën nañ koo boole ci sab délégation ndax xam nañ seen diggante xam nañ tamit seen diggante démb la woon du tey ak alaaji Abdou Diagne maire alaaji Cheikh Gueye mi nga xamante ne nii doomi bàyyi Taïba Gueye di suñu mag di kilifa tamit ci dëkk bi moom tamit ñi ngi koy siyaare mën nañ ko boole ci sab délégation sëñ Moustapha Diakhoumpa ak ñi nga àndal ñëpp sëñ Moustapha Diakhoumpa moom matul ci ñun seede ndax kenn ku ne xam na cofeel gi mu am ci sëñ Mor Mbaye Cissé ndax sëriñam bi nga xamante ne ni moom la yaakaar muy sëñ Modou Ablaye sëñ Moustapha Bassirou sëñ Mor Mbaye Cissé la ko joxoon moom cofeel googa la topp ba buy wax du am sago ci sëñ Mor waaye nag xam nañ moom tamit taxawaayam ci dëkk bi ci def lu baax ak wax lu baax tey loolu tamit la fi sëñ Touba indi woon ay waajuram loolu ay waajuram nekkoon rek ñoom moom ci la nekk waa këram yëpp tamit ci lañ nekk ci def lu baax ak wax lu baax ak liggéeyal sëriñ Bassirou ci dëkk bi kon boog ñu ngi koy sant waxam ji rafet na lool di ko gërëm
Alaaji Daam Jóob nag yow dëkk bépp ñoo am ci yow ak cofeel ndax xam nañ ne dëkk bi da nga ko bëgg gis sa biir xol ndax jëf ak wax mën naa nuroo waaye nag du doon benn teraanga ji nga xamante ni suñu borom jox na la ko muy ba nga ci njëkk am responsabilité bu mag bu ñuy tudd muy Dakar Dem Dikk ba léegi nii doomi njaareem ya ña nga fa di xëy di gont te loolu ci sa loxo la jaar ginnaaw loolu tamit responsabilité bépp boo mas a am doomi njaareem ak waa njaareem gis nañ ngi seen bopp tey nag mosoo jëfal kenn dara ba toog ci mbedd mi di ko wax ku ko wax rek moom moo ko wax waaye du yow ci yow la jógee kenn musulaa jëppe tamit ci wax ju ñaaw wala téesante wala wax loo wërta wax ndax xam nga sab cër xam nga fi nga bokk kon boog bu lii amee nga bàyyi sa lépp ñëw ngir soxna Aminta Cissé ngir sëñ Mor Mbaye Cissé ngir sëñ Abdou Lahad Cissé ñëw ci bis bi duñ man lu dul di la sant te di la gërëm ndax démb ci ngoon rek xéewal yi nga yónnee mën nga caa yem ndax sa délégation bi ñuy indi sëñ Abdou Lahad yónnent ba fa la ma fekk indi nañ fa loo xamante ne nii mën naa màggal gi boo ca yeman waaye ba nga bàyyi lépp tamit ñëw ànd ak sa mbooloo ñëw teew kon ñun mënuñ lu di la sant te di la gërëm li waa njaaram yëpp di seere ci yow nag ak yaakaar yi ñu am ci yow ñuy ñaan suñu borom dëggal yaakaar jooje gën laa kattanal gën laa taxawu ndax yow sa doole ak sa kattan njariñal njaareem rek la kon boog sant nañ la bu baax gërëm nañ la bu baax soxna Aminta Cissé tamit nee na mi ngi lay sant bu baax di la gërëm gis na ni nga ko jàppe te nee na loolu du tey yàgg na lool lu mu mas a xewle rek kenn jiituwu la ci taxawaayam lépp tamit soxlaam yëpp tamit kenn jiituwu la ci soxna Aminta Cissé tamit lépp lu ko waaye defal rek ñun nga ko defal ndax moo nekk dëkk bi di jaxasoo ak yéen féete woon na ci politique bi waaye da ngeen ko jàppe wu leen ko rek ab militant wala dara wala ab doxandéem waaye da ngeen ko def ni seen bopp jox ko cër bi mu am ci dëkk bi di ko taxawu guddi di ko taxawu bëccëg kon loolu tamit ñun war nañ leen ci delloo ak cofe ak cant sant googu nag ñu ngi koy jotal sëñ Baara Ngom daal ñu ngi leen sant bu baax sëñ daam daal li ma wax rek dëkk bépp muy kilifay diine muy kilifay aada ñëpp ko amee lu cant ndax nit bi def lu baax te du ko wax ñam koy defal nag ñoom war nañ koo wax kon boog bu ngeen teewee mu ànd ak i mbokkam ànd ak i xaritam danañ ko seere ba ñëpp dégg ko mi ngi taxawu sëñ Abdou Lahad gu dégg bëccëg di ko jàppale ci lépp lu mu mën kon boog jërëjëf dañuy ñaan rek waaye nag yaakaar naa sa siyaar moom nangu na ndax boo ñëwee fekk sëñ Laminam sëñ Mbàkke Madina ñëw jàpp naa ne sa siyaar moom kon tey moom yow xam na ne li ñu la ñaanal rek tey dina la dal xanaa dañuy wax sëñ Lamine nag mu ñaanal la nga am lu kawe sa njort sa mébét yëpp tamit suñu borom mottali ko di siyaar bu baax nag suñu mag yi bopp Alaaji Badara Baro ndax moom kenn ku ne xam ne na lim doon ci dëkk bi li ma wax ki daam sëñ daam rek xam na ko waaye juróom mu tedd ba soxna Fall jégg lim liggéeyal waa juróom mu tedd ba sëñ Saliou Fall loola moom mii lay wéyal ca dëkk bu tedd boobee bëgg Daaru Xafoor lool màggal ga bu ñëwee kilifa yëpp fekk ko fa mu teral leen lu mu am ci alalam yëpp def ko ci kon nag loolu xam nañ ne ab cëram xam na ko waaye téye na ko moom nag li ma wax tamit sëñ Daam Jóob rek moom foo ko fekk defaree ay diggante ko tax a jóg wax lu baax wax lu rafet teral doomu aadama yi di leen dimbali ci am xelam ba pare woyof lool boo nekkoon sëñ Badara dama am soxla dara danaan la xaaral ma dem doxal la ko damaa soxla diw mu ne xaaral du ma ko woo sax damay dem biroom dafa am sama wëllëre bu ma woo mën na ñaari at ma wax ko dama sëñ sooy bi dama am jaaxle mu ne ma lan la mu ne ma dama am problème ma ne koo ko amal problème ñu ne ma Alaaji Badara Bar te dégg naa da nga koo xam ma ne ko lu mu demee mu wax ma mbir ma mu doon doy waar mu ne ma bëgguma mbir mi dem ci yoon ma ne ko woowuguma Alaaji Badara Bar waaye jërut ma koy woo mën ngaa dalal sa xel mbir moom da xam ne foofu lay yem ndax Alaaji Badara Bar moom du yóbbu kenn ci yoon dara jëralu ko ba ma woowee sëñ Badara Bar wax ko mu ne ma sëñ bi day fekk nga sax ma wax ne loolu ko diw de rus naa koo yóbbu ci yoon fekk nga ma wax ko ba noppi waaw kon boog loolu kooku moom xam nga ne kon moom lu baax rek ko ñor kon boog ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm sëñ Lamine nag li nga def rëy na ci ñun lool ndax xaman kenn ku ne xam na diggante sëñ Mbàkke Madina ak sëñ Mor Mbaye Cissé xam nañ tamit sëñ Mbàkke Madina cofeel gi mu amoon ci yéen ak fonkel gi mu amoon ci yéen xam tamit liggéey bi ngeen koy liggéeyal seen maam sëñ Tuubaa ci taalibe yi ak ci lislaam kon boog ñu ngi ñaan nga ñaanal sëñ Daam Jóob mii suñu borom gën koo dolli kàttan suñu borom tamit yokk ay maqaamam mottali yéenam yëpp
ak mébétam yëpp loolu daal sëñ bi ñu ngi koy sàkku ci yow ñun lot nañ ci waaye nag ñu ngi ñaan nga ñaanal ko loolu te dugal ci sëñ Badara Borom yi dugal ci tamit suñu mbokk yi fi nekk ñëpp ci barke sëñ Touba ci gàttal daal loolu la ñu am ci li ñuy wax soxna Aminata nee na mi ngi leen sant te di leen gërëm wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatu suñu mag yi doog a ñëw di Badara Baro sëriñ Badara Baro mu soxna Fall jëgg sëriñ Sooy bu noonu nga ko waxee rek noonu la ñoom ñaar ñii dañoo bokk jikko li ma gën a neex ci moom mii sama mag ji ñamo aman démb ak bërki démb ba tey ñooñu la am Pape Kébé ngi toog nii di xaritam nga xam ne ñoo bokk defandoo lépp képp koo xam ne moom la aman démb bu gessoo boo gessoo gis ko rek moom la am nit nag waykat ba dafa wax ne nit su dañeeg réer amab reer ku mu nangu mu yilif ko da nga koo gën a jub nit ku amab reer dañug réer di ànd ak ñam doon ànd ak démb ak bërki démb loolu gor mënu ko weesu